naa benn jour benn waaye di expliqué naan Ousmane Sonko bi nekk ci fichier bi jigéen la. wax naa la ko fi ne la sama nijaay Diomaye moom ginnaaw gu ñu gàddu la rek yoonam newul ci yoonu sori. moom it la yëgul xew. comprendre waaw. bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaam bëgg nañ. yow nee nga Bassirou Diomaye Faye ginaar bu ñu gàddu sax moo ko tane xamul fu mu jëm quoi wax nga ko ay wax yu ñaaw bul yaakaar ne da nga ko wax sànni noonu mu dem quoi sa wax ji moo ngi gars yi denc. nag lu ma desee leer te bëgg naa mu leer par rapport ak éligibilité. waaw loolu éligibilité. bëgg naa mu leer parce que ñu naan Rabat bi ñu ko rejeté moom léegi mu nekk candidat parce que loolu bëgg naa mu leer parce que li ma jaaxal mooy lan qu'est-ce qui a fait à ce que moom mu mën a bokk ci élection législative yi bokk ci élection waaw man loolu jaaxal na ma trop parce que dégg naa benn jour benn waaye di expliqué naan Ousmane Sonko bi nekk ci fichier bi jigéen la. te xam nga moom am na sa député jigéen bu tudd Ousmane Sonko. waaw yooyu ma am na nu ñu war a leeral ci loolu daal am na lu jaxasoo ci bopp nit ñi. Ousmane Sonko li mu bëgg def xam nga lan la bëgg def. lan la bëgg def Sénégal royaume. waaw xam nga royaume. waaw toroxal justice bi xam nga déjà. mosu leen bëgg moom exécutif bi xam nga exécutif bi. xam nga exécutif bi. waaw. wax naa la ko fi ne la sama nijaay Diomaye moom ginnaaw gu ñu gàddu la rek yoonam newul ci yoonu sori. moom it la yëgul xew. comprendre waaw. exécutif Ousmane Sonko mi ngi ci def la koy neex. mu def dañ ko seetaan bu fekkee ni Diomaye tamit am na kàddu bu mu am. feeñul gisaguñ bu dee xam na responsabilité yi ñu ko yenn yoo xam ne. gisaguñ ko nag franchement gisaguñ ko. parce que Ousmane Sonko war na ko ni faalewu ko respecté wu ko. loolu leer na moom. waaw non kooku moom biti la fanaan. may ma si ndox mu tàng bi ma naan sama tee man. léegi. ñu dem ci. exécutif moom parlement bi judiciaire dañuy dem ci dañuy ñëw ci parlement bi. waaw assemblée moo ko def. assemblée nationale moom xam nga lan la. kër Ousmane Sonko. dëgg la. géttu xar la. géttu xar boo xam ne ay ngooñ la ñuy xëccoo foofu di mbëkkante benn nit moo fa nekk di leen sàmm naan trek ñuy jàdd comme pëli ni ñuy def. dana voilà bëgg nañu mbandaari tëdd nelaw ci palais doo liggéey bëgg nañu mu toog yaa ngi dégg ko ut 100 ministres bëgg nañu moom kese bëgg nañu mu téeñ di ñu dóor di ñu toroxal bëgg nañu ñëw yokk ceeb beeg meew bi bëgg nañu ñëw ne xolal yaa ngi dégg ñëw sa xolal baal Macky Sall mu def ko premier ministre bëgg nañu. man de bëgguma mu ñëwaat jël mbay ñaar mi ko doon jëm kii jëlaat ko def ko ministre bëgg nañu mu xëcc Youssou Ndour nga xam ne day laam-laamee ndax léegi war a dugg bëgg nañu lépp loo xam ne ñoom dañ koy bañ ñu bëgg nañu lépp loo xam ne dañ koy joxoon nit te mu bon ñu bëgg nañu bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaam bëgg nañu bu ko neexee mu def bu ko neex ci palais bi soirée dansante baal bëgg nañu bu ko neexee mu jël palais bi yaa ngi dégg tabax fa ay bu ko neexee mu def fa lu ko neex bëgg nañu bu ko neexee bu ñu tabaski mu ne tabaski bi kenn du tabaski tey Sénégal bëgg nañu bu ko neexee weeru koor bu weeru feeñ mu ne kenn du fi woor. loolu de bu yàggee mu jaay doole. non damay wax bu neex egg liggéey bi dafa grave. bu ko neexee ci seen bi mu ne ku fi ku neexee mu ne fii ku fi neexee kenn du la suul sa kër ni lay suul bëgg nañu bu ko neexee mu ne léegi ci loo ceeb fan la nekkoon Macky Sall fa la ko bàyyoon 400 léegi def naa ko 1000 francs bëgg nañu bu ko neexee bi université léegi kenn dootul jàng bëgg nañu bu ko neexee mu ne école yi dama koy tëj pendant 2 ans la temps wala farat kii bëgg nañu bu ko neexee mu ne ñëpp chômeur yëpp di xoolal Sénégal joxuma kenn liggéey man toog naa sax li ma bëggoon mooy man foo Sonko la loolu bëgg nañu ko bu ko neexee man yaa ngi dégg réew mi kenn du tabaski kenn du fi korité kenn du dem màggal kenn du dem gàmmu kenn du dem lépp lépp mu ne léegi kenn dootul génn seen kër tant que man islam yi léegi def ma li ma bëgg mooy def soxla rek bëgg nañu non dama wax lépp loo xam ne ñoo bëgg nañu accusation kii boo leen ko jëlee day kenn du dem ci màggal kii boo leen ko jëlee kenn du day ay gàmmu yooyu ngeen di wax yooyu yëpp bëgg nañu bëgg nga lu bon déedéet bëgg nga loo xam ne loolu la yàlla dogal te war a am te kenn lu ko bañal parce que yàlla islam yi dégg bu fekkee ne dañ lay sosal ay sos yoo xam ne dañ ko teg sa der te dara amu ci billaay bu bëggee nga doon yaa koy doon kenn mënu ci dara moo tax ma ne bëgg nañu bëgg nga lu bon bëgg nañu déggoo li ma la wax dama ne bëgg nañu moom bu toogoon tey ne xolal ñi nga xam ne ñoo doon sama noonu yëpp dama leen jëlaat dugal ci gouvernement nga foog ne dañuy ko daan ko ay Sonko loo war a ko def bëgg nañu bu toogoon ne yéen rek léegi xamu leen loolu man dama leen doon naax ñu nga ko ba tey bëgg nañu la ci kaw nax bi bëgg nañu moom bi yàlla bi ko négocié ñu xol tant que yàlla génnewaatul loolu bëgg nañu bu ko neexee mu jël RTS ba ne léegi RTS ku ca laa fay def directeur général même bu jàngul bëgg nañu bu ko neexee mu ne làmb ji dootul amati mbër ci biir Sénégal bëgg nañu lu ñuy bañ bëgg nañ ko lu ñuy wax bëgg nañ ko. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Abdou Karim ba pare li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye
Kouthia moom lii la fi waxoon ay temps quoi ñun jaral nañu ko quoi lu Ousmane Sonko def noonu la. damay ñëw ci Abdou Karim Gueye gis ngeen xam ngeen ne Abdou Nguer ñaata plainte ñoo ko fekk foofu noonu prison ba ñaata plainte ñoo ko fekk foofu Abdou Karim Gueye li ma doon wax ki nga xam ne mooy Abdou Nguer laa lay waxaat tey gis nga vidéo yi ngay def nii lii manque de respect président de la république la ak premier ministre yow nee nga Bassirou Diomaye Faye ginaar bu ñu gàddu sax moo ko tane xamul fu mu jëm quoi wax nga ko ay wax yu ñaaw bul yaakaar ne danga ko wax sànni noonu mu dem quoi sa wax ji moo ngi gaay denc du yàgg-yàgg Abdou Karim Gueye ni nga nekkee nii boo ko continuer yàgg-yàgg fi Abdou Nguer mujjee yow foofu ngay mujjee te nañ dem man maa la ko wax yaa ngi xaabaabal di dem rek déglu woon naa fi sooy bu wax ko benn jour boobu noonu bi ngay soog a commencé kii la quoi critiquer gouvernement bii nii mu naan yaa ngi dem rek mais yàgg-yàgg xam nañ fi nga jëm quoi da nga dem bu saa yoo xatee da ngay saaga nee na da nga saaga man gëmoon naa ko ba léegi nii maa ngi koy gëm mais yaa ngi avancé di dem ba dem bay tuddee suñu président de la république ginaar bu ñu gàddu quoi xamul fan la jëm waa di traité suñu premier ministre fenkat lu nekk nga wax leen ko assemblée député yi nga tuddee leen ay xar nga foog ne loolu yar la quoi loolu est-ce que yar la quoi ak loolu bëgg sa réew la wala ñi nga xam ne sénégalais yi ñoo leen fal sénégalais yi ñoo fal député yi président de la république dañ ko fal 54 xaw ma 53% ay sénégalais ñoo ko fal quoi kon tey loo ñàkk ànd ak moom tey warul tax nga taxaw di ko wax genre wax yu ñaaw yi nii te man maa la ko wax Abdou Karim ñu dem rek wax ji ngay wax nii bi la yàgg-yàgg yow danga ko réccu quoi waaw su ma déggee gars yi nag daan ay ragaluñu prison bu yeboo nañ ma tëj 10 ans xaw ma nañ dem prison moom neexalul kenn boo fa duggee da nga xam ne lépp dëgg la donte nag yow dugg nga fa duggaat nga fa mais gars yi daal ni ñu àttee ni ñu leen di àttee dafa yomb torop nga wax sa délit wax sa tuuxi duuna ñu jàpp la 3 mois 6 mois ñu bàyyaat la nga génn quoi nga commencé waat di waxaat lu la neex loolu dafa yomb seen genre yi nii dañ leen a war di tëj 5 ans buñ la tëjee 5 ans génne la da nga nekk nit par la force da nga nekk nit balaa ngay waxati da nga xam bu baax a baax li ngeen di wax da ngeen di réew-réewlu rek réewaleen sax ba da ngeen di dof-doflu justice ba xaw ma lan lay xaar ci ñii xaw ma lan la ñuy xaar ci ñii nii ana procureur xanaa déggul li nga xam ne loolu la Abdou Karim Gueye di wax nii li Abdou Karim Gueye di wax suñu président de la république xanaa procureur dégg ko voilà nu mu fa demee noonu Abdou Karim Gueye daal temps yi nii moo bëgg a remplacer Abdou Nguer nekk ci plateau yi lu ko neex mu wax lu ko neex mu wax suñu président lu ko neex mu wax suñu premier ministre quoi gars yi di ko seetaan nii quoi muy dem rek di xaabaabal dégg naa gars yi naan Aïssatou Diop Fall mooy yoonu Rëbës quoi teleem boobu noonu plateau boobu noonu mooy yoonu Rëbës ñi nga xam ne jaar nañ ci plateau Aïssatou Diop Fall yépp Aïssatou Diop Fall moo leen di dugal ñuy wax seeni tuuxi duuna ba pare ñu woo leen Aïssatou Diop Fall nan lay def après toog naan libéré diw Sonko moo ko jàpp dugg na fi génn fi te bi nga fa toogee di saaga di wax say wax yu ñaaw Aïssatou Diop Fall waxu la bàyyi li ngay def waxu la bul wax loolu da lay encouragé ci loolu noonu naan daggal ma lii daggal ma ko après dañ koy dugal TikTok affaire yooyu noonu est-ce que yéen a ngi comprendre Aïssatou Diop Fall li muy gée mais yéen dof yi xar yi nga xam ne yéen ay dem toog ci plateau Aïssatou Diop Fall bi mu leen di dugal ngeen di wax booy wax loo xam ne waru leen ko wax bu ñu leen jàppee Aïssatou Diop Fall mënu si dara lu du toog naan Sonko moo ko jàpp dugg na fii génn mais yàlla baax na Abdou Karim Gueye moom yow fi ma doon xaar Abdou Nguer foofu laa lay xaaraat Abdou Nguer fi ma ko doon xaar tey moo ngi foofu noonu yow tamit Rëbës laa lay xaar te xam naa ni nga nekkee nii ba ko continuer yàgg Rëbës ngay teeree te man maa leen ko wax kii réewul dara jotu ko day dof lu ci kaw nit ñi mais pen bi ñu leen di daan moo tuuti moo gàtt ay 3 mois affaire yooyu noonu ñun xaw ma ci ban réew lañ nekk quoi ñi 1 an 5 ans lañ leen waroon a tëj ku fi manque de respect suñu président de la république dañ la war a tëj ay at pour lan ñu lay tëj ay weer bàyyi la quoi man loolu moo ma jaaxal moo tax ginaar bu jóg rek bëgg a dal suñu président de la république est-ce que loolu yoon la yàlla baax na xëy na bés dina ñëw
affaire bi changé quoi justice bi changé waaw comme ni ko Sonko waxee woon rek li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf